bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin nabi ulumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. lii mooy téere sëriñ alxaaji Mbàkke bi tudd nubdatun min xayaati cheikh ahmad al xadim xaadalahu law maxtaara lahu. sëriñ Mouhamadou Lamine Baara mu sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko taalif. xaadimul xadim moo ko doon leeral ci waxi wolof ci ndigalal sëriñ Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér. muy téere boo xam ni ci yoonu géej gi lay wax, gàttal ko mu fees dell ak njariñ. yal na sunu boroom yokk ñoo fayal aji taalif ji, dolli koy ngërëm dolli koy leer. kii ko doon jéem a dajale ci woyof yi muy sëriñ alhaaji Mbàkke yal na sunu boroom guddal fan yokk ko ngërëmi sëriñ Tuubaa yu sax dàkk. téere bi fii la ko tàmbalee muy bismillahi rahmaani rahim. yal na ma sama boroom dimbale ba ma bañ a yokk dara wala ma koy wàññi ci téere bi. yal na àggale lépp ci boroom te defal ko ak yokk guy sax faw ci barkeem ak barkeem way juram sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. a'uudu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi saadiqil amin. lii ab dog la boo xam ni dama ci gàttal jaar-jaari sëriñ Tuubaa dale ko ci bi muy dem ci géej gi ba ni mu làqoo. demu géej gi nag ci la ko sunu boroom may loo xam ni kawe na njot ci may saahir ak baatin. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu ñetti weer la am Mbàkke Baari ak ñeenti fan. jóge fa bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. xarajtu yawma sabt thamina ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. ci atum jay sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi. ci ndigalul yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak woote borom Ndar. sëriñ bi itam bi muy dem door loowut lenn lu dul boroomam, ndax fa aynama tuwalloo fa samma wajhullaahi inna allaha waasiun alim. sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo am na Ndar weer ak fukki fan. foofee la jugee jëm Gabon ginnaaw bi mu jaaree Dakar am fa ñaari fan. foofee fa Gabon fa la ko sunu boroom maye may yu rëy lool, musal ko itam ca noonam ya. am na fa juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer yu manki juróom-ñaari fan. bi mu matalee liggéeyam ca géej ga lañu ko delloosi. mu jaaraat Ndar am fa fukki fan ak benn. bi mu nekkee Ndar am na bis kilifa ga woo ko. bi mu agsee fekk mu yor ab kaamil akub der. daa teg der bi fi suuf teg ci kaamil bi julli ñaari rakka. bi mu sëlmalee daa di wax kiy tekki wax ji ni ko, bu la genn ko ragal taxa bañ a jottali samay wax ci moom ak li mu may wax. bokk na ci la kilifa ga wax bala maa wax ak moom day dindi kaalaam gi. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu yëkkati ko tuuti delloo ko. mu ni ko nee ko na ko sànni fi suuf. sëriñ bi ne ko bañ naa. mu mer lool di wax lu ko neex. waaye nettali bi lu yéeme la. doy na itam ak waar sëkk, ndax booba ñépp a maase ragal leen. waaye wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. bi sëriñ bi jugee Ndar jaar na Sanusi fa la nekk weeru koor. jóge fa jëm Daaru Salaam ak Tuubaa ak Daaru Manaan. ñetti weer ak ñeenti fan la fa am. daldi dem Gànnaar bisub gaawu ci ñeenteelu fan ci rabbihul aaxir atum ak sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn. foofee la ko naari Gànnaar daan waye way yu yéeme. bari lool ñu daan ñëw ci moom ngir àdduna mu leen di jox mbooleem la ñuy sàkku. naka noonu am ñoo xam ni mbirum ëllëg moo leen di tax a ñëw mu leen koy fajal. bi mu jugee Gànnaar ci atum hak sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom la ñëw Jolof ci atum wak sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn ci gàddaa gi. foofee la nekk ba ci atum tak sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñeent mu ñëw Njaaréem ci ñaar fukki fan ak benn ciw tamxarit atum lasasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ci la ñëw Njaaréem.
bi ba sëriñ bi ñëwee daa mel ni dëkk ba daa dekki ginnaaw bi mu dee ñépp tàmbali di fa dëkk mu rafet lool. sëriñ bi itam digle ñu def fa jumaa joo xam ni kenn mësta gis junni rafete ci jamono jooja. ajjuma jëñu fa njëkk a julli ci atum wam sasin ak atum junni la ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn yu weeru safar juróom benneelu fan. at mi ci la sëriñ bi làqu. lii ak yeete la ci melow làqu sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. sëriñ bi muy bëgg a làqu am na tàkkusaan goo xam ni daa wax ni na ko ñépp teewe. bi mu jullee ba sëlmal am ko mu wax mu tàmbalee faatiha di jàng. bi muy jàng ba agsi ci hudal muttaqin mu ni ko jàllal. mu jàll ba ca muflihoona mu ni ko taxawal. loolu mooy melu jullit ñi ni ko wéyal. mu jàng ba ca alxasim mu ni ko taxawal. loolu mooy melaw naafiq yi ak yéefar yi. daa di tàmbali di waare ak a leeral ci mbirum adduna ak ëllëg ba mu yàgg mu ni tey la ñaata fan ci weer wi ñu nekk. ñu ni ko fukk ak juróom benn. mu ni yaa ayuhan naasu ubudu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflixoon. lii mooy waare wu mu mujj a waare ci jumaa ji. daa dee dellu ca kër ga. bi timis jotee julli na ca jàkkay biir kër ga ak gee ak suba. suba googee la mujj julli ci jàkkay kër ga. muy bisub dibéer ndax waare wi mu doon waare gaawu la woon ci weeru tamxarit. ginnaaw julli suba googa nag kenn xamaatul ci moom dara ba jant so. am na bëkk néegam bu ñuy wax sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu moo ko daan taalal làmp bi. nee na guddig altine taalal na ko làmp bi toog tuuti sëriñ bi ni ko mën ngaa dellu. loolu mooy kàddu gi mu mujj a wax ak nit. ca suba mu dellu si am na sax ñuy wax ni sëriñ Muxtaar xamoon na lépp waaye da koo ñimiwut a wax. ca talaata mu dellu si na mu ko daan defe ànd ak jaaxle lool di xaar ndax dana dégg kàddu wala ak yëngutu. ba takkusaan déggul dara mu ñëw ci sëriñ Muhammadu Mustafa radiyallahu taala anhu wax ko mu ni ko demaatal ba gën a xam. bi muy demaat taseeg sëriñ Muhammadul Amin Diop radiyallahu taala anhu mu laaj ko mu ni ko man xam naa bërëb bi mu nekk waaye mënuma àgg. sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu jaaxle lool daa di ni xëy na daa nekk ci xalwa waaye dellul ci sëriñ Mustafa radiyallahu taala anhu booba jant baa ngi waaj a so. bi mu agsee ni ko wax ma li nga xam ci sëriñ bi mu ni ko man xam naa bërëb bu mu nekk waaye ñimewuma faa àgg. sëriñ Mustafa daa di ni sëriñ Muhammadu Lamin luy sa xalaat mu ni ko Muxtaar kay mooy xalaat. sëriñ Mustafa ni leen bu leen ragal nañu dem. bi ñu agsee fi mu nekk sëriñ Mustafa digal Muxtaar mu yor làmp bi te dugg. bi mu duggee yem ci sëriñ Tuubaa xaadaloo law Muxtaar loxo mu gaaw génnaat sànni làmp bi ca gannaaw kër ga. fekk na sëriñ bi tëdd ci diggante yaari der yu ñu teg ay téere ba mu fees. bii nekk ci kanamam bii nekk ci ginnaawam ñaari tànkam jëm ci buntu bi mel ni kuy jàng yaa ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. su ko defee altine ji jiitu lii taw na taw boo xam ni ñu bari xam nañu ni tegtal la ci làqu sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu. bi sëriñ Mustafa agsee ak sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhuma ba gis jëmmi sëriñ bi dañoo delluwaat ginnaaw taxaw ci biti xaddamiku waaye dégguñu dara. sëriñ Muhammadul Amin wax asalaamu aleykum déggul dara. mu ni sëriñ Muxtaar jox ma làmp bi nanguwut. mu ni kon bàyyil ma dugg làmb. bi mu dajee ñaari tànki sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu mu raay leen ni asalaamu aleykum déggul dara. sëriñ Mustafa radiyallahu taala anhu door a jël làmp bi ci Muxtaar dugg. bi mu raayee tànki sëriñ bi bàgg ci dënn bi ci la door a génn wax Muxtaar ni ko demal woo noddukat ba ñuy wax Mahmadan bu ñëwee ngeen ànd taxawu ko man maa ngi dem ci kilifa dëkk bi di soog moom ci lii. bi ñu koy waajal dañoo fekk mu set wicc ñu dolli koo setal sang ko ci juróomi mbalaan yu ànd ak kaala. lii lépp ci biir néeg bi mu wàcc la. sëriñ Mustafa ànd ak baayam bu ndaw bi ñuy wax Habibullah radiyallahu taala anhuma ca gi kilifa ga fa nekkoon booba. ba ñu ko xamee la loolu mu ànd ak ñoom ñëw ci guddi gi
bi mu agsee taxaw ci buntu soow bi sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu wëri jaaree ca buntu bu mag ba daal di wax sëriñ Muxtaar mu tijji buntu soow bi kilifa googu gisee sëriñ bi ba xam dëgg mbir mi la ko sëriñ Moustapha radiyallahu taala wax ni dañu ko yóbbu Tuubaa mu ni leen mënta ñàkk ma wax ko borom Ndar ba noppi waaye sax da ngeen koy bàyyi ba suba sëriñ Moustapha radiyallahu taala ni ko loolu mënta nekk bu amee day andi yàq gu rëy mën naa waral yëngutu yu bari mu door a ànd ak moom ca loole daal di dellu këram sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu daal di taxaw ci buntu ginnaaw ba ni Muxtaar demal wool ma sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu mu ñëw mu ni ko demal andi ab oto mu andi ab oto teg ca ak kees ñu lal ca am mbàjj jël sëriñ Tuubaa xaada lahu la Muxtaar lahu teg ca kaw wax borom oto bi ni ko bul taal benn làmp sëriñ Basiiru dugg ci kanam ànd ak Mouhamadou Lamine ak Muxtaar ak noddukat bi Muhammadun radiyallahu taala anhum kenn taalu làmp ba ni ñu génne dëkk bi noonu la ñu génne njaareem dem nañu ba àgg Tuubaa dara dogu leen bi ñu agsee itam jaaruñu ci yoon yi ñu miin dañoo jaare waneen yoon bi ñu agsee am ku yéeg ci kër gi daal di tijji ñu jël kees gi teg ko fu nëbbu daal di wax ka doon dawal oto bi mu dem Gede woo Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu te wax ko mu gaaw fekk na bi ñu génn njaareem Sëriñ Moustapha yónni na ndaw ca maam Ceerno radiyallahu taala anhuma ni ko na daal di jawale Tuubaa te bu mu yeex mu daal di ñëw bi mu agsee daal di yónnee ci yeneen mag mel ni Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Sëriñ Abdourahmane Lo Sëriñ Ibrahima Ndour Sëriñ Mahmoud Jaxate radiyallahu taala anhum bi ñu dajee ñu waxtaan ci barab bi ñu koy denc am ku wax ni daanaa ko dégg lu bari muy tudd ñaari garab yii ñu daal di dëppoo ci denc ko foofa bërëb booba fi la jullee woon tabaski atum yesasin atum 1700 njëkk muy dem ci géej gi maam Ceerno itam bi mu agsee la yónnee woolu sëriñ Faadilu radiyallahu taala anhuma sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu daal di koy jiite bi ñu noppee lañu def baraag ba ko tiim bi ñuy noppi ci baraag boobu la fajar xar am ko noddu maam Ceerno radiyallahu taala anhu jiite leen suba sëlmal waar leen door a tàggu waa Tuubaa wuti njaareem li guddig àllarba la woon 20 fan ci tamxarit atum wamsasin atum 1346 mel na ni waa Tuubaa bi ñu xëyee ba gis niti nguur gi ak takki dari lañu door a xam ni am na lu xew bis boobee lu nekk déggees na ko ciy wax lu nekk giseef na ko ciy jëf maam Ceerno radiyallahu taala anhu bi mu agsee njaareem ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaare loxo daa yónnee ca soxna ya wax leen li am waa dëkk ba itam bi ñu xamee lii ku nekk tàmbuli di def maninam waaye dañoo xalaatul wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusul afa im maata aw xutilan xalabtum ba aaya ba jeex ak innaka mayitun wa innahum mayitoon bu ñu xalaatoon lii ak yeneen aaya yu bari yuy tegtale jeexuk àdduna ak ñàkk solog àdduna kon mbir mi woyof ci ñoom bu ñu xalaatoon li Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaar loo wax ni bàyyi naa nit ñi jëm ci ki leen bind kon mu gën a woyof waaye kenn du ko xalaat lii kan mooy li ma bëggoon a dajale ci dunduk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin